بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk daari taarixul islam seen mbokk seen xarit Mouhamadul Bousayri ñëwaat nañu ci suñu daara ji nga xam ne mooy daari taarixul islam di ci nettalee islam ak ay ñoñam jële ko ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàpp ñi nga xam ne ñooy saxaaba yi agsi woon nañ nag ba ci Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu taala waxoon nañ kan mooy Umar ci jotaay bële jàll bii jàll continuer woon nañ ci Umar noonee la ñuy jàpp di continuer ci Umar mi radiyallahu anhu wa rahimahu ba dundam di jeex comme ni ñu leen ko dige woon Umar nag fal nañ ko mu nekk buur wante buur bu ràññiku la waxoon naa ni Umar dafa delloo si waat doxalinu alxulafa irrachidin rawatina nag ki nga xam ne mooy maamam di Umar ku ne xam ne Umar ibn Xattaab mooy maami Umar ibn Abdul Aziz waxoon nañ ko doomu Umar ibn Xattaab mooy Aasim moom moo jur ki ñuy wax Layla maanaam Aasim moo am doom bu tudd moo am soxnaam mooy Layla nag moo jur yaayu Umar ibn Abdul Aziz maanaam Umar ibn Abdul Aziz yaayam sëtu Umar ibn Xattaab la yaayam Aasim moo ko jur Aasim Umar ibn Xattaab moo ko jur kon gis nga Umar ibn Abdul Aziz mi ngi maanaam bokk ci njabootu Umar ibn Xattaab wante ci wàllu yaayam wante subhanallah loolee deret joojee daf koo topp maandu te googu nekkoon ci Umar ibn Xattaab dafa ñëw ci sëtam bi di ko maandu lool moom Umar ibn Abdul Aziz biñ ko falee nag wax nañu niñ ko fale nga xam ne moom bëgguloon sax nguur gi dañ ko cee forcé bañ na ba tàyyi ba mu demee ba xam nag mënatu la dellu gannaaw jël ko rek moo fi sës mu jël nguur gi wante subhanallah daf ko ñëw soppi ko diggante baay ak doom maanaam digganteem ak population mooy diggante papa ak doom noonee la doon doxale ak ñoom daana jël ay maanaam daana bind bataaxal muy jëm ca alxasan basri mu koy laaj wàllu maandute alxasan basri daan ko wax naan ko njiitu réew de dafay mel ne papa ak doomam papa ji yërmande ji muy am ci doomam bu nekkee xale di ko jëndal ay yére di ko toppatoo di ko jàngal di ko faj di ko lu ne mu koy def njiit noonee la war a amee ci noonee la war a mel ci ñamu jiite wante mu mel ne doom tamit mu mel ne yaay ci doomam xam nga yaay ju am doom ju ndaw yërmande gi muy am ci moom noonee la njiit wala mel ci moom wante mel ne tamit koo xam ni wasiyul yataama koo xam ni dañ koo dénk ay jirim nam leen di toppatoo di leen yërëm njiitu réew noonee la war a mel ci ay ci ñamu jiital ak yeneen yu bari mu jox ko yeneeni laay biir yu bari nag yoo xam ni loolu luy dolli Umar ibn Xattaab Umar nag bi mu ñëwee dañ ko maanaam bi nga xamee ni fal nañ ko ñu nar a xam nga léegi li naan palais présidentiel dañ ko foofa lañ ko noonu yóbbu mun leen déedéet ndaxte ki fi nekkoon mooy Suleymaan njabootam ña nga fa te mooy baytul imaara mooy fa nga xam ni
ku nekk buur foofee mooy sa kër mun leen foofu dama fa dem am naa sama kër te fee ki fi nekkoon te mooy Suleymaan njabootam ña nga fa noonu leen ko bàyyi ñu indil ko waruwaay xam nga dafa am ay waruwaay yoo xam ne képp kuy buur moom ngay war bokkul ak waruwaay keneen nag bañ dikki Omar daani ko soxlawuma ko loolu soxlawuma ko kon Omar yu bëree bëri daf ko bàyyi doxal fi maandu te goo xam ni nag dinañ ci ñëw insha allah léegi rek dana leer wante balaa booba ñu wax mbaaxuk Omar dafa am maanaam Omar ak mbaaxam Bayhaqi dafa solo dafa génne benn loo xam ni asar la rafetal na ko mu ni Omar ibn Abdul Aziz daf doon dox ci Màkka benn bis Omar ibn Abdul Aziz daf doon dox ci Màkka benn bis mu daal di gis jaan ju génn àddina jaan ju dee gis benn jaan joo xam ne léegi nag Omar daal ni àllin ma peel ma gas suul jaan ji ñu ne ko déet ko kay baal ñu defal la ko mun leen déedéet jox leen ma rek mu daal di jël peel bi gas daal di jël jaan ji lem ko jël ab morsa ndeysaan ba mu jëlee morso bi mu lëmas ci jaan ji ba mu jekk mu daal koy suul léegi bi mu ko suulee Omar daal di dégg baat buy wax naan rahmatullahi alayka ya Suraq yal na la yàlla yërëm yow Suraq mooy ndekete jaan jooju jinne la jaan ji ndekete jinne la jaan yi ci bare bari jinne la wante dafa dee noonu nee na mu ni ko yal na la yàlla yërëm yow Suraq Omar ibn Abdul Aziz daani ko man anta yarhamuka Allah yow it day yal na la yàlla yërëm wante yow yaay kan kookee ni ko ana rajul min al jinn wa hada Suraq wa lam yabqa mimman baaya'a rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam gayri wa gayruhu wa ashhadu la sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul ya Suraq tamuutu ya Suraq bi falaatin min al ardi wa yadfanuka xayru ummatihi Omar ibn Abdul Aziz bi mu waxee jinne ni ko yow yaay kan mu ni ko man day benn waay laa ku bokk ci jinne yi kooku yi nga suul mi ngi tudd Suraq ña nga xam ne ñoo jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ña jaayante yonent bi kenn desu ci ku dul man mii ak Suraq maanaam man ak Suraq ñoo des ca ña jaayante woon ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ne ko man de maa ngi seede ne damaa mës a dégg yonent bi benn bis di wax Suraq naan ko Suraq yow mii de ci digg àll bi ngay génne àddina moom ngay faatoo ki gën sama xeet wi moo lay suul maanaam ki lay suul kuy bokk ci ñi gën sama xeet wi kooku moo lay suul léegi Umar daan ni ko allahi sami'ta hada min rasul Umar daan ni ko est-ce que mën ngaa waat lii yaa ko dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di jinne ji daal di waat daal ni wallahi maanaam allahi mooy wallahi benn la rek maa dégg lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko Umar daal di jooy ndeysaan lu tax ndaxte foofu nag mu gën a maanaam li muy feeñal rek mooy mbaaxuk Umar nga xam ne yonent bi alayhi salaam waxoon jinne jooju ne ko kalay suul day dana bokk ci ñi gën ci xeet wi xayru ummati alhamdulillah kon Umar ibn Abdul Aziz am na riwaay mu naan dafa sant yàlla moom Umar ibn Abdul Aziz
lim jëkk def nag mooy Omar ibn Abdul Aziz mooy delloo nit ñi seen ay àq maanaam Omar lii la jëkk def nit ñi mu delloo leen seen ay àq Ibn Saad solo na ci ay tabaqaatam daani Omar de ba mu jógee pour delloo nit ñi seen ay àq ki fi mu jëkk a commencé mooy dafa ni innahu la yanbaghi an laa abdaa bi awwali min nafsi an laa abdaa bi awwala min nafsi man du ma jëkk a commencé kenn ku dul sama bopp ci sama bopp lay commencé maanaam Omar lim jàppee ni moom day delloo nit ñi àqam mooy alalu boppam bi mu moom lay jël di ko joxaat nit ñi comme nan dafa maanaam dafa xool ci ay bagage am mu am jaaroom bu fa nekkoon mu am jaaro ab jaaro bu nekkoon ci loo xam ne jaaroom la mu ni lii de Walid ibn Abdul Malik dafa bokk ca la mu ma mayoon génneewaat naa ko joxewaat naa ko jaaseem ji nga xam ne moom la yoroon dafa amoon jaasi xaalis jaasi joo xam ne dañ ko dafa am maanaam du jaasi xaalis mais jaasi ji dañ koo wise xaalis rek dañ koo wise xaalis ci kaw gi xaalis boobu loolu mu soppi ko def ko weñ moom ngir rek bañ a lekk aalu kenn moo tax Abdul Aziz bun Omar maanaam Abdul Aziz bun Omar ibn Abdul Aziz dafa ni kaana sayfu abi muhallan bi fiddatin fa nazaaha fa xallahu xadidan man de sama papa dafa amoon jaasi joo xam ne jaasi ji dañ koo rafetale woon ak ay or ci kaw nii rek wis ko or ci kaw wis ko xaalis ci kaw Omar dal koy nee na sama papa dal koy soppi def ko weñ kooku Omar def na loolu bi mu xoolee bi ñu ko falee mu xool li mu yor yëpp moo xam ay jaamam ak yéreem ak parfum ak lépp loo xam lu mu amoon rek da koo jaay bi mu ko jaayee lépp mu teg ko ci kanam muy ñaar fukk ak ñett maanaam ñaar fukki junne ak ñett ci diinaar Omar jël lépp def ko fi sabilillah daa koy joxe nan la ko defe yi nga xam ni moom la jaayoon li nga xam ni moom la doon jaay képp ku ko maanaam par exemple mu dem ca biti fa ñuy jaay yére mu jël maanaam ci misaal rek mu jëloon lu mat junni jënd ci yére boobu nag benn mu daa dem delloowaat ko ko jaayoon ne ko am maa la ma yaat yére bi xam nga da ko jëndoon ne ko am maa la ko joxaat maanaam benn mu jaay bagage bi jël xaalis bi séddale joxe ko fi sabilillah wala lam jëndoon ci yow mu dikk delloowaat la ko maanaam dafay mel maanaam xam nga Omar loolu daf koo tuddee delloo ko seeni borom te loolu delloo seeni borom nit ki li mu jënd moo ko moom lam jënd moo ko moom wante li mu jënd bi mu ko moomee ba pare biñ ko falee loolee da koo delloo waat ca ñi mu ko jëndee woon bàyyi leen ak seen xaalis ba mu leen joxoon xam nga lii maanaam maandute fii daanaka maanaam lii daanaka da nga naan maam ji sax est-ce que loo xam ni yow yaa ko jëndoon moo xam muy yére moo xam muy jaaro moo xam muy eau de cologne moo xam muy lu mu mënti doon yow demaat nga ba kala ko jaayoon nga joxal ko ne ko am maal ko may kooku Omar def na loolu amoon na xam nga papaam Abdul Aziz nekkoon na gouverneur ci Égypte léegi nag mu am ay suuf yoo xam ni papaam daf koo jëloon ci ay nit wante jël googu jëlu tooñ la Omar woo nit ñooñu ba ñëw mu joxaat leen suñu leen am leen joxaat même sax
kër yi nga xam ni papaam daf koo jëndoon papaam daf koo jëndoon am na kër goo xam ne papaam daf koo jëndoon ci benn waay bu naan Rabi ibn Xaarija mi moom la ñu rayoon ca moom la ñu rayoon fële ca Kuufa wala ca Sham moom la ñu rayoon ci jamono yi ci xawaari yi jamono yi Ali radiyallahu anhu ci Égypte laay wax léegi fekk booba Rabi ibn Xaarija papay Umar ibn Abdul Aziz dafa jëndoon ci moom ab kër xam nga fekk papay Umar mooy ki yoro fekk booba Rabi ibn Xaarija booba jërim la Abdul Aziz mi daal di jël Rabi ibn Xaarija yaral ko boppam ba mu màgg la nga xam ne moom la doon ñoon ca papam mu jëndar ko ci moom loolee ba Umar dikkee daf ko delloowaat ni ko am da ko delloowaat Rabia ni ko am jël lu tax ndaxte dafa ni ki nga xam ni moom mooy méngoo sa mbir daganul muy jënd ci yow ndaxte bu jëndee ci yow maanaam moom mooy seet lu ko neexee mu jëndee ko ndax moom moo la yilif li nga xam ne yaa ko moom Omar delloo ko Omar daa di xool ndaxte am na lu ko daan ñëwal am na alal ju ko daan ñëwal bu daan jógee Yaman Omar léegi loolu maanaam alal jooju jëriñootoo ko maanaam mujj na du ko jëriñoo daf koo jël def ko ci bayt maal muslimin te ànd ak booba waa këram ñi ngi ko soxla woon maanaam Omar dafa ñëw indi benn méthode bu kenn musta xam Muzaaxim mi nga xam ni mooy Muzaaxim nga xam ni jaamu Omar ibn Abdul Aziz la woon jaam la woon daf ko wax ni ko ndaxte am na alal ju daan ñëw bu jóge Bahrayn ak mu ne alal jooju delloo ko bayt maal bu ñëw rek jox bayt maal muslimin doonte man maa ko sama alal la kon gis nga Omar lépp loo xam lu doon ñëw ci moom la rek nee na jox nañ ko bayt maal muslimin jaay alalam wala sax yëm jëndoon fa mu ko jënde woon delloowaat na leen lépp rek ngir bëgg a teg mbir mi comme nag moom dafa bëgg a delloo nit ñi seen ak dafa commencé ci boppam bi mu commencé ci boppam nag mu daal ci teg ñi nga xam ne mooy bani umayya ñooy ay doomi baayam mu leen kaay leen nag ndaxte gis na ni al amawiyin bani umayya wàllu positif daal dañ xam ñoom daal nguuru bani umayya dañ cee dundoon lool daal dañoo xawoon a yëkkati ko lool ci wàllu positif loo xam ni amuloon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amuloon ci jamonoy xulafa rachidin Omar nag bëgg a delloo si loolu ñoo bani umayya dañ daan jël alal ju bari di ko yàqate alal ju bare daan dund goo xam ni dund rafaahiya positif gi ëpp na Omar daan ni déedéet loolu moom mënta nekk Omar daal di delloo si waat mbir mi delloo si ko ba nga xam ni képp koo xam ni amoon nga lu ëpp li nga war a di dunde li ci des lépp jëlaat na ko def ko ci bayt maal muslimin li ngay dundee maanaam sa comme yaa ngi nit ñëpp yéen a yem jël na ko def ko ci bayt maal muslimin dafa am benn doomam bu jëndoon jaaro am jaaro xaalis mu woo ko ba mu ñëw mu ne ko demal nga jaayi jaaro bi ñaar lay jar 1000 diinaar lay jar demal nga jaay ko boo ko jaayee nga jël alal jooju def ko ci bayt maal muslimin ci alal jullit ñi te nga wut jaaro weñ nga jënd jaaro weñ nit gis nga jël xaalis bi def ko ci yóbbu ko ci bayt maal muslimin kon gis nga Omar dafa ñëw rek indi politique lan képp ko amoon àq képp koo xam ne dañ laa noggatoon jëloon sa alal
wala dañ koo jële woon ci anam goo xam dañ laa naxoon wala ñu jël ko ci jël goo xam sa papa ko jël wala say maamaati maam ñoo ko moomoon léegi am ñu ko moom Omar jëlaat na loolu delloowaat leen ko moo tax ndeysaan bi ñu suuli jee Souleymane ibn Abdul Malik nga xam ne moom la Omar remplacé nit ñi bëgg a ñëw ci Omar doomam Abdul Malik ibn Omar ibn Abdul Aziz ndaxte Omar dafa am ay doom yoo xam ne ñoo ko doon dimbali lool nag ñoo maanaam taxaw nañ ko daal ay doomam léegi nag Abdul Malik ibn Omar ibn Abdul Aziz bëgg a puus nit ñi seen ci papam Omar ni leen waaw Omar ni ko yow léegi nit ñi daa am loo leen di wax lan nga leen di wax mu ni li ma leen di wax mooy sama papa nee na mi ngi leen di nuyu wante moom de nee na qul inni axaafu in asaytu rabbi azaba yawmin azim Omar li moo doon chiaaram maanaam Omar li moo doon maanaam li nga xam ne moo doon logo li naan logoom nga xam noonu la doon demee mooy qul inni axaafu in asaytu rabbi azaba yawmin azim yàlla dafa ne yonente bi ni ko sallallahu alayhi wa sallam ni ko waxal ni man de damay ragal bu ma moyee sama boroom damay ragal mbugalum bis bu rëy rëy damay ragal bis bu rëy mbugal moomee laay ragal ci bu ma moyee sama boroom Omar kon moom noonu la doon demee léegi Omar daa dem ci ñi nga xam ne ñooy albaytul umawi nga xam ne ñooy waa bani Marwan mu dajale leen ñoom ñëpp ndaxte nguur gi ñoom ñoo ko yor mu dajale leen ñoom ñëpp mu ni leen kenn ku ci nekk lépp loo yor indi ko génnee ko ma xool képp koo xam ne jëloon nga dara ci loo xam ne du woon yoon fa nga ko tegoo mooy ni buur laa rek ci famille buur bi laa bokk ba tax nga jëloon loo xam ni du woon yoon génnee ko ma gis ñu génnee ko Omar jël lépp loo xam ne du woon yoon rek Omar jël na ko subhanallah ñu teg ci ay fan rek ñu gis ni banu Umayya amatuñ lenn dara lu dul ñoom ak ñëpp a yem rek seen alal yu bari yiñ amoon suuf yeen daan jël ku ne xam nga famille buur lu ko neex jël bi Omar dikkee daal di delloo ñëpp seen maanaam kenn ku ci nekk la nga amoon ci suuf wala ci alal joo xam ne bani Umayya ñoom ñoo ko jëloon ndaxte ñoom ñoo yor nguur gi Omar dafa delloo kenn ku mujj ne bani Umayya amatul dara kenn ku ne li nga am mooy comme li ñëpp am rek nga am foofa nag ñu gis ni banu Umayya gis ni nag Omar day maanaam Omar delloo na leen ci dund goo xam ni musuñu koo xam te pourtant dund gi mooy gi ñu war a dund gi mooy gi ñu war a dund gënuñu nit ñi lu tax ñuy am loo xam ni nit ñi amuñu ko Omar moom boobu politique la jëloon ñu ñëw ci bani Umayya ñëw ci bàjjanu Omar maanaam ci Fatima bintu Marwan parce que moo fi nekk Fatima bintu Marwan mooy magu kër gi ndaxte mooy bàjjanu ñi fi nekk ñëpp ndaxte kii Fatima bi rakku Abdul Malik bun Marwan la bàjjan ndaxte kii mooy sëru papay Omar bin Abdul Aziz mooy sëru Abdul Malik bun Marwan kon gis nga Fatima mi ak Abdul Malik ak Abdul Aziz Marwan moo leen jur léegi nag Fatima moo fi des Fatima daal di ñëw ci Omar ibn Abdul Aziz pour bëgg ko wax ni ko lii li nga nekk nii nit ñaa ngi lay mbabbu bi mu ñëwee Omar teral ko teg ko mu ne ko inna qarabataka yashkunak wa yadkuruna annaka axadta minhum xayra gayrika maanaam
ah mu ne ko sa mbokk yi de sa jege ñaale yi ñoom ñu ngi lay tawat de nee na da ngaa jël ci ñoom loo xam ni amoo ci àq pour nga jël ko seeni alal yuñ amoon nga jël ko Umar daan ni bàjjanam ni ko daan ni ana ma manatuhum xaqan aw shay'an kaana lahum wala axadtu minhum xaqan aw shay'an kaana lahum maanaam man kat man terewuma leen xañuma leen aq goo xam ni wala ak lu mënti doon loo xam ñoom ñoo ko moom jëluma ci ñoom it nag aq goo xam ni wala lu mënti doon loo xam ne ñoom ñoo ko moom mu jël ko ñoom déedéet lu ma jël rek dañ koo moomul benn luñ foqarte woon la bu yàgg ca seen jamonoy maam ak seen jamonoy baay delloowaat naa ko te ñu ko foqarte woon loolu la loolu moom bàjjen bi ni ko inni ra'aytuhum yatakallamuun wa inni axaafu an yahjuu alayka yawman asiban bàjjen bi ni ko ah man de dama leen a gis ñuy waxtaan ñuy wax ñoom ñaa ngay wax de wante ragal naa benn bis ñu song la muy bis bu métti ci yow billahi Umar ni ko kullu yawmin axaafuhu duna yawm alqiyama fala waqaani llahu sharrahu ah xanaa loolu moo gën a dee sax kon Umar daan ni man amul benn bis boo xam ne ragal naa ko bu dul yawm alqiyama léegi nag li ma la wax mooy benn bis boo xam ne jàpp nga ni man mii bis boobu ragal naa ko lu dul bisu yawmal qiyaama rek bis boobu yàlla bu ma ci yàlla bu ma yàlla fegal mbonu bis boobu maanaam amul bis bu ma ragal fii ba àddina tukki amul bis bu fii ñëw ma ci ragal dara benn bis laa ragal mooy yawmal qiyaama bis bu ma bépp bis boo xam ne ragal naa ko rek bis booba yàlla bu ma yàlla fekk mbonu bis booba maanaam la cay bon yàlla ma dal bu boobaa bu dee man ragal naa ko ragaluma benn bis foofa nag Umar daa di jël diinaar ma wax ni Umar ci jamonoom dañoo soppi xaalis bi maanaam xaalis bi dañ koo soppi bind ci laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu loolu la ñu bind ci benn côté bi ñu bind ci qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad xam naa nag daañ ma laaj xaalis bi est-ce que kon xaalis duñ ko def ci loolu la woon ijtihaad la wante alquran moom lii nekkul loo xam ni lu l'islam nit nag day jum wante lii borom xam-xam yu bari gisuñu loolu ndaxte buñ jëlee alquran bind ko ci xaalis mën naa dem fu ne lu dul nag bu fekkente ni xaalis bi dañ koy respecté comme fa ñuy teg alquran ndaxte alquran moo ci nekk tur yàllaa ci nekk wante loolu jamono ji kenn mënu koo def ndax boo ko defee xaalis bi fu ne lay dem seen jamono nag nañu daan saytoo ba xaalis bi buñ ci bindee alquran nañ ko ànd def xëy na ñoom ñoo ko mënoon wante jamono ji moom méngoowul xaalis ñu ciy bindi alquran wala tur yàlla lu tax ndaxte wóoluwuñu xaalis bi fa muy dem ak fi mën naa dañ ci place sobe te duñ ko xam Umar daal di jël benn xaalis diinaar def ko ci taal bi bu ko tàngalee ba mu xonq rek mu daal koy jël sotti war ko ci taal bi di ko ëf bu xonqee rek mu dippal mu ni ko bàjjan ama tarsayna libni axiiki min hada mun ko bàjjan yërëmuma yàlla di ma def ci safara xanaa yërëmuma mu ne ko bàjjan inna allaha ba'atha muhammadan rahmatan wa lam yab'athhu adaban ila annaasi kaafa thumma ikhtara lahu ma indahu wa taraka linnaasi nahran shurbuhum fihi sawa thumma wulliya abu bakrin wa taraka annahra ala haalihi thumma wulliya umar fa amila amalaha thumma yanzilu annahru yastaqi minhu yazid wa marwan wa abdulmalik wa ibnuhu alwalid wa suleyman
abnau Abdul Malik hatta afda al amru ilayya wa qad yabisannahu al a'zam maanaam daal day waxanteeg moom mu ni ko bàjjan yàlla dafa yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yërmande ci nit ñi yónnewu ko mbugal de yërmande la ko yónnee yàlla tànnal yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam la ca moom te mooy àllaaxira bàyyi léegi nag yonent bi daal di bàyyil nit ñi dex goo xam ni ñu seenuk naanu kaay ñoo ca yem ñoom ñëpp bi Abubakar dikkee noonu la bàyyee dex ga Omar ñëw bàyyi daal def noonu maanaam ku ñëw noonu ngay bàyyee dex gi ku ñëw noonu ngay bàyyee dex gi ñu ñëw ba ci Yazid ak Marwan ak Abdul Malik bin Marwan ak doom Walid ibn Abdul Malik ak Suleymaan ibn Abdul Malik mbir mi ñëw ba ci ak dex googu nag léegi wow na dex googu wow na maanaam ña cey naan mandeetuñ ci loolu nag feeg dex gi di ñëwaat mel na mu meloon mënuñ ci duñ ci mën a mandi loolu daal wax ba mujj bàjjen bi ni ko bàjjenam ni ko maanaam wax ji damaa bëggoon a wax ak yow rek maanaam jëratu ñuy guddal xam naa yow fa nga jëm xam naa yaay kan tamit après bàjjen bi ñëw ca ay ñu ko yabaloon bàjjen bi ni leen yéen de antum faaltum hada bi anfusikum tazawajtum bi awlaadi Umar ibn al-Khattab fa jaa yushbihu jaddahu fa sakatu maanaam bàjjen bi ni leen yéen Umar ibn Abdul Aziz mii ak yii muy def nii lépp lu leen ci dal rek yéen a ko teg seen bopp yéen a dem ci doomi Umar ibn Khattab ngeen denc fa soxna ngeen takk fa soxna ba ngeen fa takkee soxna nag léegi nag ëcc bi mu ñëwee mu nuroog maamam rek Umar ibn Khattab ñu daal ni pat noppi gis nañ ni maanaam Umar ibn Khattab fokk mu am sët boo xam ni mooy ñëw indiwaat doxalinam te noonee la Umar ibn Abdul Aziz def moo tax bàjjanam ba mu demee ca Bani Marwan mun leen bàjjan mi Bani Marwan wante dafa leen yéen lii lu ci am yéen a ko teg seen bopp ndax yéen a takk ay doomi Umar ndaxte ki nga xam ni moom mooy sëtu Umar doomu Aasim da ngeen a ñëw ci doomu Aasim ngeen takk ko maanaam Abdul Aziz di magam moo ñëw ci Aasim labat ko doomam Aasim doomu Umar Xattaab la Aasim jox leen doom jooju Layla mi nag Layla nag mooy ki jur Umar ibn Abdul Aziz kon gis nga muy nag bi Umar dikkee nag daal di nuroog maamam Umar dafa ñëw nuroog maam Umar dafa ñëw nuroog maamam Umar kooku moom yaakaar naa ne amul ba léegi ci maandu teg Umar ibn Abdul Aziz la ñuy wax parce que Umar ibn Abdul Aziz fokk ñu wax maanaam ñu bennal dundam ak ni mu daan def benn bis dafa am ki nga xam ne moo ko nekkal Basra gouverneur bi nekk Basra da ko mës a yabalal benn waay boo xam ni dañoo jëloon suufam nangu ko foqarte ko ci jamono yi ca buur yi ko jiitu woon bim dikkee Omar jël suuf suñ jën foqarte ci moom joxaat ko ni ko am sa suufa ngoog non seulement wante Omar dani ko maanaam Basra ba fii ci maanaam fii ci Sham li nga paas ba ñëw ñaata la maanaam dépense bi nga dépense ci tukki bi ndaxte réew ak réew dépense Iraq ba Syrie li nga ci dépense yëpp wax ma ko lekk gi nga lekk ci yoon week li la indeeg li nga fay lépp li nga ci dépensé jox ma ko wax ma ko ma jox la ko waa ji ni ko yaa amiral mu'minin
lu tax nga may laaj lool yow kay comme delloo nga ma sama suuf rek kooku koy jeex na kooku koy loolu de moo ma gënal téeméeri junni Omar ni ko sa aq laa la jox Omar daal di jëlal xaalis lu war a mat 60 dirham ni ko am lii xëy na Omar kon dafa gis ni lii mooy dépense u réew maanaam dox bi mu def mu ne ko lii am yow yaa ko moom xam nga lii wax dëgg yàlla moo tax ndeysaan ibn Moussa dafa ni ma zaala Umar ibn Abdul Aziz yaruddu al-mazalima mundu yawmi istuxlif ila yawmi maat mu ne Umar ibn Abdul Aziz day ndeysaan dañul mukk di delloo nit ñi seen alal képp kuñ jëloon ba ni muy génne àdduna mi ngi delloo nit ñi seen alal dafa am benn bis boo xam ni benn waay bu naan benn maanaam mbooloom jullit dañoo ñëw di tawat dañoo indi seen plainte di plainte ki nga xam ne mooy Ruux ibnu al-Walid ibnu Abdul Malik Ruux mi doomu Walid la Walid doomu Abdul Malik la Abdul Malik doomu Marwan la kon min bani Marwan doomu Hakam la Hakam ibnu Abil Aas ibnu Umayya ibnu Abdi Shams kon léegi kii Ruux ci bani Marwan la bokk ndax Walid moom la Souleymane di remplacé Omar ibn Abdul Aziz remplacé Souleymane wax nañ jamono yu Malik wax nañ ci jamono yu Walid mooy nga xam ne moom moo faloon Hajjaj ibn Yusuf rek nag léegi nag Ruux nag daa di nangu ay bitik yoo xam ni ay nit ko moom mu nangu ko léegi nag nit ñooy ñëw ci Omar ibn Abdul Aziz boole ko bi ñëw boole ko dañ ko boolee daal di indi ay preuve yu leer naññ ni yii ñoo ko moom Omar daal di ni Ruux daal di Ruux ni ko delloo waatal bépp bitik boo jëloon ci ñoom delloo waat ko moom ni maanaam li nga xam ni moom la sa papa ci noppoon kooku duma ci noppi ndaxte loolu tooñ la woon delloo ko léegi Ruux daal di leen di menacé ñan menacé ñi nga xam ne ñooy borom mbir maanaam benn waaye ci ñëm menacé daal di ñëw ci Omar ibn Abdul Aziz daani ko mi ngi menacé de Omar ibn Abdul Aziz daal di digal ki nga xam ne moom mooy commissaire u police bi mu ne ko xoolal ma Ruux mi bu delloowul nit ñi seen ay bitik bu ko delluwaatal tàqaleel ma boppam ak baatam man maa la ko wax Ruux nag daal di tiit nag daal di tiit ñu rey ko mu daal di delloo kenn ku ci nekk sa suuf ak say bitik lépp mu delloo ko naka noonu am na beneen suuf soo xam ni ay nit ñoo ko moom nit ñu bokk ci arab yi nga xam ñoo dëkk ci àll bi wante ñoom dañoo dundal suuf dañoo jël suuf dundal suuf si bàyyi ko indi ba suuf si dund léegi fekk Walid daal koy jël ci ñoom Walid ibn Abdul Malik jël fekk suuf soo xam ni dañ ko dundal bàyyi ko defar ko lépp mu Walid daal koy jël ci jamono Walid ba mu nekkee buur ba ko Walid jëlee daal koy jox ay ñooñam loolu nag buur xames na ko ci buur maanaam waa joo xam ne moo fekk suufam defar suuf si bàyyi ko dundal suuf si ba foofa naat buur bi ñëw jël ko jox ko waa këram Omar ibn Abdul Aziz ba mu ñëwee mu daal di jëlaat suuf si delloo ko ñooñee ko dundaloon daanu yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam man ahya ardan fa hiya man ahya ardan mayitan fa hiya lahu maanaam man ahya ardan maytatan fa hiya lahu képp koo xam ni fekk nga suuf soo xam ni dara néew fa
nga dundal ko defar ko ba mu baax yow yaa ko moom hadis mi jaami saghir lil albani léegi Omar gis nga ni mu doon delloo képp moom daal Omar daal képp koo xam ne tooñoon nañu la ci jamonoy Walid ibn Abdul Malik wala jamonoy Suleymaan wala jamonoy seen papa képp koo xam ni jëloon nañ sa yëf ku ne boo dikkee ci Omar mu leer la ni lu ñu jël ak lu mu yàgg-yàgg Omar dina la ko delloo am yow yaa ko moom ak ku ko mënti jël nag Omar loolu la li mu jëkk def mooy loolu raddul mazalim maanaam àq nit ñi na delluwaat bu kenn yoreel kenn addina bi bu kenn moo xam ci Égypte la moo xam Basra la addina bi ci boppam bu kenn yoreel kenn bu kenn nangu suufu kenn bu kenn nangu aalu kenn loolu la Omar moo tax subhaanallah dem nañ ba nga xam ni nee naa till dafay gis aw bëy du ko ñemee fàdd lu tax ndax Omar ibn Abdul Aziz barkeem rajul saaxib baraka léegi nag Omar nag daal di jublu ci beneen mbir Omar jublu ci beneen mbir mooy lan mooy ñi nga xam ni ñooy ay gouverneur yi nga xam ni ñoom la ñu faloon ci gox yi ci jamono yi ña leen jiitu ñi nga xam ñoo ko jiitu jamonoy Walid jamonoy Suleymaan ba ci jamonoy Abdul Malik bin Marwan te nga xam ni ay tooñkat lañu woon moo tax Omar bu fekkoon Xajjaaj rey na ko bu yàgg sax kenn waxtu ay mbiram bu fekkoon Xajjaaj da koy rey léegi Omar bépp njiit boo xam ni gouverneur boo xam ni faloon nañ la ci ab dëkk te ngay tooñkat di noggatkatu nit ñi Omar folli na la loolu moom yéexewu ko am na benn waay bu naan Khalid ibnu Rayyan moo doon commissaire u police su jamonoy Suleymaan ibnu Abdul Malik wante kooku da daan moom ray rek moom ray du dara ci moom day ray rek Omar folli ko daal fay teg benn waay bu naan Amr ibnu Muhajir al Ansari kii waa Madina la Omar ibnu Abdul Aziz daal ni ko yaa Khalid da hada sayfa anka après mu ni allahumma inni wada'tu laka Khalid ibn Rayyan allahumma la tarfa'hu abadan Omar dafa maandu moom rahimahullahu taala wa radiya anhu Omar dafa ni Khalid bis naka tey sa jaasi ji teg ko folli naa la bis naka tey Omar daal di jàkkaarloo yàlla subhanahu wa taala di déyante Omar daal ni yàlla Khalid folli naa ko te yow rek yaa tax ndax lim doon noggatoo nit ñi lim doon tooñ en tant que commissaire de police di tooñ nit ñi di rey nit ñi bis naka tey folli naa ko yàlla boo falati Khalid ba abadan yàlla boo ko falati yàlla boo ko yëkkateeti ndax tooñkat bi ndax tooñ gu metti gi Khalid nekke woon jamono yi kan la woon ñoo ko jiitu woon mu daal ni Amr ibnu Muhajir ni ko wallahi ya Amr innaka la taalamu ya Amr innahu ma bayni wa baynaka qaraba wala illa qarabatu lislam lakinni samictuka tukthiru tilawata alquran wa ra'aytuka tusalli fi mawdicin tadunnu an la yaraka ahadun fa ra'aytuka xasana alsalati xud hada sayf faqad wallaytuka xarasi maanaam Omar kon gis nga nattukaay yi muy jële nit Omar daal ni Amr yow de Amr xam nga ni sama diggante yow amul mbokk deret bu ci nekk mbokk l'islam moo ci nekk wante dama laa dégg ngay jàng alquran lu bari ma gis ngay julli ci place boo xam ni yaa nga yaakaar ni kenn gisuloo ma gis nga julli gu rafet bis naka tey nag jëlal jaasi ji
jëlal kilifteef gi fal naa la nga ne nga jiite ñi nga xam ne ñooy garde ñi nga xam ñooy garde maanaam police bi ñooy garde jiite naa la ci bis na nga tey kon gis nga léegi nag mujj na da ngay gis ñoo xam ni kon Omar wax na li comme wax na lii waa ji da ngay gis ñoo xam ne buñ gisee bu leen Omar gisee dañuy rafetal seen julli ndax Omar fal leen ñu nekk ay gouverneur am na ci benn waay Omar da koo gis muy julli rek julli yu bëree bëri te buy julli rafet Omar bëgg koo seetlu ba xam bëgg koo seet daal di yebal benn waay ni ko yow ni ko boo demee demal ca waa ji nga ne ko nga wax moo ngeen ko sawaay yow de man day xam xaritu buur bi laa de xaritu buur bi laa léegi ñaata nga may jox bu fekkente ni wax naa ko dem naa ci moom ma defal la branlon ba mu fal la gouverneur ci benn ci dëkk mi Basra wala Iraq wala Madina wala Makka fenn ñaata nga may jox waa ji ne ko loolu de boo ko defee bam fal ma man maa la yoreel dundu at kooku ñëw ci Omar wax ko Omar daani aha kon kii dama ko naroona parce que pourtant de kii dama ko naroona fal ndekete kon kii yi muy def ni maanaam fexe ba mu fal ma boo ma falee kon kii wàllu yàlla dara taxut kii li muy def Omar daal koy bàyyi noonu la ko bàyyee Omar bokk na ci ñi mu folli benn waay bu naan Usaama ibn Zayd at-Tanuuxi du Usaama ibn Zayd bañ xam ne as-saxaabiyul jalil bokkul de kii mooy Usaama ibn Zayd at-Tanuuxi ci jamono Omar ibn Abdul Aziz la taabi'i la Usaama moom it doon tooñkat bu mag ci Égypte dafa am moo yoroon wàllu koom gi ci Égypte moo daan man daal baat bu mag la fa amoon dafa amoon baat moom it daf daan dafa jalgat ci nit ñi daan leen teg ay mbugal yoo xam ne yàlla attewu ko di leen teg seen kaw loo xam ne yàlla waxu ko di dagg seen loxo yi daggin woo xam ni maanaam dagg loxo am na ci sharia wante ci lu dul ci maanaam ci anam wu ko yàlla waxewul la koy dagg Omar daal koy woo ba mu ñëw mu tëj ko mu daal di koy tëj police léegi nag Omar lu mu ko tëjee soldaar yi ko tëj kenn ku ci nekk soldaar bu ci nekk tëj nga ko at maanaam soldaar yi kenn ku ne tëj ko at maanaam dañ koo yeew goo xam ni heure julli kese lañ koy bàyyi yeewi ko mu julli ba pare ñu yeewaat ko noonu la Omar noonu la ko nekke tëj ko ci Égypte tëj ko fa at tëj ko maanaam dama ni soldat wante jaysh bi laay wax maanaam par exemple bépp camp militaire bu ne at lañ ko fay tëj laa bëgg a wax camp militaire bi nekk Égypte at lañ ko fa tëj ñu jóge fa yóbbu ko camp militaire bi nekk Palestine ñu tëj ko fa at avant ñu koy tëjaat nag Omar ibn Abdul Aziz ci la génn àddina ñu teg Yazid ibn Abdul Malik bi Yazid ñëwee nag ci la indiwaat Usaama xoola subhaanallah Usaama kii nga xam ni tooñkat la jël alal nit ñi jalgat ci nit ñi di dagg seen ay loxo ci lu dul bokkul yàlla wax Omar ibn Abdul Aziz di ko mbugal moo xam ni moom moo def li tax ñu koy mbugal léegi bi Omar génnee àdduna Yazid ibn Abdul Malik ñëw delloo ko ca tooñ gam nekke woon kon gis nga Omar ibn Abdul Aziz bam dafa dikk indi waat doxalinu xulafa rachidin daal di dem doxalin jalgati ga fa amoon nag daal di dellusiwaat kon nga xam ni kon gis nga Omar yàllaa ko defaral boppam yàlla subhanahu wa taala
bokk na ci kon gis nga Omar bépp maanaam gouverneur bu ñu faloon ci tooñ rek Omar ngay tooñkat rek ci ña ko jiitu woon ñoo ko faloon Omar folli na la moom kay da ngay maandu mel ne moom mën a dem ak moom nekkoo ko mu teg la ci yoon kooku mooy Omar ibn Abdul Aziz bokk na ci li nga xam itteewoon na ko lool mooy di diisoo maanaam diisoo dafa baax yàlla dafa digal yonentam ba daani ko wa shawirhum fil amri fa ida azamta fa tawakkal ala allah yàlla dafa ne yonent bi alayhi salaam del diisoog ñoom ci mbir mi maanaam mbir mi ngay def diisoo ak ñoom boo demee nag ba nga xam ne diisoo nga ba dogu nag ci mbir mi nag wakkilu ci yàlla subhanahu wa taala kon Omar ibn Abdul Aziz bi mu dikkee diisoo goog da ko indiwaat dajale ay nit ñoo xam ne ay boroomi xam-xam lañ daan leen yaa ayyuha nnaas inni qad ibtulitu bi hada al amri min gayri ra'yin kaana minni fihi wala talabatin lahu wala mashura min almuslimin wa inni qad xala'tu ma fi a'naqikum min bi'ati lii la waxoon maanaam la mu waxoon ci commencement ba la nga xam ne waxoon na ko ci commencement ba loolu dafay xaw a feeñ ci li muy bëgg a def nii parce que bi mu waxee xam nga waxoon naa ci commencement am ni leen lii waxoon naa ko daani yéen nit ñi man kat yàlla daf maa nattoo mbir mii te li man sàkkuwuma ko du sama xalaat kenn diisoo ceeg man it nag man nag léegi bis naka tey folliwaat naa sama bopp léegi mënatuma ko yor nit ñëpp daal di jublu ci moom ni koy yow lañ tànn yow la ñuy jaayante da xam léegi forcé nañ ko kon léegi Omar noonu léegi gis nga ni Omar allahu akbar Omar ibn Abdul Aziz xam nga Muawiya ibn Abi Sufyan moom moo fi indi sama doom mooy falu Omar ibn Abdul Aziz bi mu dikkee moom ba muy dem moom moo fi jëlee loolu ndax moom Omar papaam faluwul woon nekkul buuru jullit ñi dafa nekkoon simple gouverneur rek te Omar bi muy demit te deful doomam parce que ay doom ñii fi woon Abdul Malik mi ngi fi woon Abdul Malik ibn Omar ibn Abdul Malik mi ngi fi woon Abdul Aziz mi ngi fi woon Abdul Aziz ibn Omar ibn Abdul Aziz ma nga fa woon wante néewul sama doom déedéet dafa jëlaat Yazid ibn Abdul Malik moom moo toogaat Omar sax waxul kenn dara bi muy génn dafa génn àddina pare ci Yazid comme loolu moom lu ko Suleymaan waxoon na moo ko bindoon bu yàgg mbir mi ñu daal di wéyal loolu moo tax Omar kon léegi Omar moo fi jële maanaam ci jamonoom amul du la ko jiitu du après maanaam du la ko jiitu mooy bi muy falu jëlee ko ci papam après tamit doomam faluwul kon léegi Omar loolu moom Omar deful loolu Omar ci wàllu diisoo googu nag ci la bëgg a ñëw ak nit ñi maanaam daal mun leen lépp loo xam ni def naa ko gis ngeen ma def ko rek te du noonu na ngeen ma fàttali wax leen man moo tax mu tànn Salim ibn Abdillah ibn Umar doomu Abdillah ibn Umar Salim moom ak Muhammad ibn Kaab al-Quradi taabii buñ xam la macha allah ak Raja ibn Haywa te mooy waziru bani Umayya mu daan leen inni qad ibtulitu bi hada al amr fa ashiru alayya man kat yàlla daf maa nattoo dañ ma koo nattoo rek dee leen diisoog man dee leen ma wax dee leen ma dolli xel ndeysaan dee leen ma dolli xel dee leen ma dolli xel comme ni nga xamee ni comme ni ñuy maanaam boroom xel yu set yi wecci yaa ngi dégg comme ni ñuy diisoo leen ma noonu dee leen diisoog man yu mel noonu may diisoog yéen dee leen ma yokk xel di ma xalaatal xalaat yu jub
loolu laa soxla ci yéen loolu nag moom continue na ko di ko def maanaam ba ni muy génne àdduna moo tax Omar dem na ba wax kenn ci ñoom maanaam pour ni la rek Omar ni mu amee ixlaas ni mu amee ak sellal wax na Amr ibn Muhajir nee na xam nga Amr ibn Muhajir moom la def muy seefu garde yëpp muy seefu képp kuy garde seefu police bi mu ne Amr benn mbir laa bëgg nga defal ma ko ida raaytani qad miltu an ilxaqi fada yadaka fi talbaabi summa hazzani wa qul summa qul ya Amr ma tasnau mu ne yaa Umar laay wax qul yaa Umar ma tasnau Amr dafa ne Amr ibn Muhajir mooy chefu police bi yëpp mu ni ko boo gisee ni man kat jéng naa jëm ci lu dul dëgg poñe ma ba ma dëgër nga gësam ma nga ni Umar looy def nii wax ma loolu dama la koo ñaan nga def ma ko kooku ban buur a koy def léegi ban buur moo naan wala ban président moo naan bu ma juumee poñe ma nga ni ma juum nga loolu gisoo ko kenn kon gis nga Omar yoon wi la jëloon muy yoon woo xam ni yoon wu am jeexital ba léegi nit ñaa ngi koy wax Omar nag duñ ci doyal bokk na ci lim def mooy wàllu tasaare xam-xam ci nit ñi nag foofe la ñuy taxaw ci jotaay bii di ñëw insha allahu rabbi ñu ñëw ci jotaayu maanaam ñëw ci xam-xamam ak ni mu bëggee woon xam-xam ak tamit hadis sunna moom moo ko tadwin def ko ay diiwaan yooyu daan ci ñëw après ñu ñëw ci faatoom hada wallahu a'lam assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu